Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass xalifa général Faydu Tijaaniya moo gën a fës ci xët mu njëkk l'Observateur waxtaan wu yaatu la fa sang ba xëy def ak ñoom bili yéenekaay bi tànki jàmm yamu doxi woon ci Soudan ak ndam lu rëy la mu ci amee dimension Cheikh Maulana El Hadji Ibrahima Niass ci àdduna bi lépp moom sang bu tedd bi di Cheikh Mahi waxtaan na ci ak l'Observateur àdduna yi jëmee ci tolluwaayu politique bi ci réew mi moom kilifa diine gi kilifa diine geneen gu àddu jëmee ci tolluwaayu réew mi ngi ko defee ci journal La Tribune mu di Mame Thierno Birahim Mbacké sëtub Cheikh Ibra Faty bi nee na Macky Sall dafa war a wax ak askan wi nee na it muy Macky Sall di Ousmane Sonko ku ci nekk ci ñoom li ko war moo di mu rassurer population bi dalal seenum xel Mame Thierno Birahim Mbacké borom chikoor yi ne taxaw ci mbooloo ñëpp di la dégg ngay saaga ab président de la république loolee nit ku am personnalité ci boppam sax du ko def ay institution cim réew ñëpp ko war a respecté borom daaru ne réew mi toll na foo xam ne soxlawul politique mbaa ay détails lépp la ñu war a tegee de côté jublu ci askan wi ak seeni tawat fatwa noone la anki dina kay xëy tuddee dogal bi gouverneur Ndakaaru jël yéene kay bi nañu ab communiqué la def di ca xamal politique kat yi ne fii ba juróom-ñeenti fan ci weeru sulet bu kenn def ci dëkk bi ay yëngu-yëngu yuy jëm ci propagande électorale dogal boobee nag anki dina kay mi ngi ñuy wax ne ñi ci réseau ñu xëy yam ci xët mu njëkku direct news gis fa Lat Diop directeur général bu LONASE di responsable APR ca Géejawaay googee journal bi nee nañu fa la doon conférence de presse démb doon wax ak militants yi ak sympathisants yi ci li xewoon ci élection locale yi wax leen ñu bàyyi ko ci seen ginnaaw te jublu ci élection législative yi waajal ko journal bi nañu waaye moom Lat Diop nag comme fu mu yend Ousmane Sonko du fa dégg jàmm moo taxit yàkk na ketemeeg musiba ak mbelengaan njiital parti Pastef li Lat Diop nee na Ousmane Sonko manipulateur la boo xam ne tous ba tous booloo jeex defu ko ci réew mi amalul Sénégal benn njariñ Vox Populi ne ko bu yamoon foofee mu neex Lat Diop dafa dammat Ousmane Sonko ba xolam sedd nee na Ousmane Sonko ñi mu àndal li ñuy wër di wax naan bu ñu bokkul ci législatif yi ay élection du am ci réew mi loolee ñoom ñu koy wax sax xam nañ ne waxuñu dëgg dañuy wax lu leen neex c'est faux Vox Populi mi ngi ñuy xamalit ne moom Lat Diop nee na mi ngi waaj a taxawal ab mouvement boo xam ne lu ëpp tuuru la koy tuddee porte-parole président de la république ba woon di Abou Abel Thiam mi ngi ci xët mu njëkk Le Quotidien mi ngi tëj ci page 6 ak page 7 bu journal bi Abou Abel Thiam nee na Ousmane Sonko bu ñu ko seetaane rébellion bi lay jëlee fa mu nekk yóbbu ko place de la nation le vrai journal xëy dalal Alaaji Malick Gakou borom grand parti Gakou mi ngi xam le ne budul woon ak yu sew yi nga xam ne ñi ci majorité bi ànd nañu ak conseil constitutionnel def ko kon duñu toll fi ñu toll tey nee na it ñun waaye Yewwi dañoo manqué générosité ak sérénité bi ñuy def suñu investiture yi Malick Gakou dolli ci ne président Macky Sall mu neex kook mu naqari ko ci yam dafiy jóge 2024 loolu moom du dañ tout sauf troisième mandat le mandat yéene kay député bii di Cheikh Abdou Bara Dolly mi ñu mandat dépôt ba yóbbu ko ca kaso ba moom la xëye li ko jaaxal moo di moom député bi fan la ko ab immunité parlementaire am féete ba tax ñu taxañ ko tëj ko ni ñu ko def Vox Populi moom li ko jaaxal nee nañu moo di jàpp nañu Cheikh Abdou Bara Dolly dugal ci kaso bi ndax nee nañu dafa jël ay kàddu yu rafetul teg ko ci kaw président Macky Sall ci jamono jooju yéenekaay bi nee nañu gis nañu ko moom Macky Sall muy neng-nengal ak a nabbee ca Paris la France waa ji ñu naan Kaliphone ba di ko may ab interview te wax ju ñaaw ju nekk ak saaga yu bon yu nekk moom Kaliphone def na ko Macky Sall ak waa këram